abonné leen ci seen chaîne Barham Yéene TV vision de la fayda autrement bu leen fàtte bës cloche bi ngeen mën a jot lépp lu xibaar ci fayda bi merci. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax ñu ngi leen di ndokkeel di am mbégte ak kontante ci téléspectateur yu Barham Yéene TV saa su nekk rek yéen ngi ànd ak ñun ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen nuyu beneen yoon tey nag dañ fi dalal Mouhamed Barham mu nekk koo xamante ni macha allah ku xarañ loolu la ci liggéeyam li nga xamante ni ci lay yëngatu di ci jëriñ jaamu yàlla yi bu ko defee rek dañ ma koy bàyyi ak téléspectateur yi mu daal di nuyu Mouhamed maa ngi lay nuyu di la ziar macha allah. yàlla nangu ziar. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ziar sama mbokku taalibe yi. di nuyu ñi may kàddu bi gën a jóg ci kaw Mouhamed. di nuyu ñi may seetaan à travers Barham Yéene TV. di nuyu aussi DG bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. maa ngi lay nuyu aussi. di nuyu mboolem àdduna bi maa leen nuyu sénégalais yëpp. maa leen nuyu di nuyu sama mbokk taalibe yi bu baax a baax. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhamed kaddu bi daanaka bu gënee jëkk rek ñu daal di jël macha allah. ñu ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullah di delloo nuyoo bi bu baax macha allah. ñu gis ne wax dëgg yàlla tey bëri na ci faydu Maulana Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass non seulement que ci faydu sax mais bëri na tey ci loo xamante ni yaa ngi koy liggéeyal jaamu yàlla yi. mu nekk loo xamante ni maanaam ay liggéey yu professionnel la. Mouhamed ci lan ngay yëngu nga wax ko téléspectateur yi lay seetaan jamono ji. ci lan ngay yëngatu ba tax nga ciy def liggéey yu mucc ayib yi macha allah. bon man maa ngi def série graphique lépp loo xam ne sérigraphe la wala numérique man dama koy defar particulier ya sama mbokku taalibe yi nga xam ne liggéeyal naa leen ba mën a tey yegg si fii nii tey en fait liggéey bi moom à chaque fois su ma koy def amour la à chaque fois su ma siy dem amour laa siy demee rawatina boo bokkee ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass waaw daanaka man su ma la liggéeyal ba pare rek da ngay gis ne da ngay kontaan nga am ci mbégte ngir ki la ko liggéeyal mbégte bi mu ci amee woon ak amour bi mu ci amee woon moom ngay gis waaw boo gisee nag day taaru waaw moo waral man su ma ciy liggéey may demee ak pas-pas ma ciy liggéey ak pas-pas parce que ndaw moo amul dara lu dul métier amul dara lu dul liggéeyam te liggéey bu rafet moo la mën a may visibilité ñëpp gis nga moo la mën a may aussi li nga soxla ci nit wala li nga soxla ñi nga xam ne soxla nga leen ci ay client liggéey bu rafet moo la ko mën a may moo tax man su may liggéey ma faral di liggéeyal nit ki ni mu ko bëggee rek ma defaree ko noonu ba mu kontaan waaw donc affaire liggéey bi nag bu ñu nee sérigraphie daanaka boo gisee daayira yi wala association yi dañ koy soxla donc voilà daayira yi dañuy soxla ay bâche banderole man dama koy liggéey ñoom dañuy soxla aussi ay t-shirt yu ñuy sol donc liggéey bi daal daanaka ak yooyu ñoo collaborer. ok Mouhamed ñaata at nga am. man maa ngi am 21 ans. xale nga macha allah. liggéey bi da nga ko jàng wala daf la dikkal nii rek. liggéey bi waa dama koo jàng. da nga ko jàng. dama koo jàng à l'âge. ban at bi nga koy jàng ban at boobu fekk maa ngi am ay 19 ans je crois. ay 19 ans. waaw ay 19 ans nga ko tàmbalee jàng. macha allah macha allah fii Dakar. fii Dakar maa ngi fi Medina fii nii. macha maa allah ngi fi Medina macha allah ba tey yàlla may la ci macha allah loo xamante ni mën nañu ne. bu ñu gisee yenn saa yi yoo xam ne dañu naan bokk man personnellement Mouhamed moo liggéey lii parfois daf may yéem ndax ak atam xale la ku ko gis xam ne xale la macha allah waaye léeg-léeg mu liggéey loo xamante ni man sax buñ ne ma moo ko liggéey daf may yéem waaw mais sant yàlla loolu yëpp maanaam yàlla rek moo ko mën a may doomu aadama d'ailleurs voilà da ngeen di liggéey banderole waa dañ koy liggéey xam nga programme yi ñoom dañuy soxla ay banderole yoo xam ne mooy nekk affiche bi ci kaw nga xam ne public bi seetaan day jàkkaarloo ak ñoom te loolu daanaka dafay taaral bés parce que banderole mu Cheikh Baye Ngom Sorano bi yaa ko liggéey maa ko liggéey waa gis nga nekk banderole bu yéeme bu rafet macha allah gis nga ni mu taaralee bés bi ak ni mu mayee écran bi jëm tableau yi Cheikh Baye Ngom doon décoré yaa ko liggéey
waaw man maa ko liggéey tableau yi nga xam ne moom doon na ko décorer ñi mu pare leen bés bi man maa ko liggéey daanaka indi naa ci benn sax pour wane exemple waaye tableau yi dimension bu ñu bëgg bu nit bëgg mën naa koo defal ak façon bi mu ko bëggee. tableau ma Alaaji Muntaxa bi tamit yaa ko liggéey. man maa ko liggéey waaye. ak tableau Seyda Aïda Moubaye bi. maa ko liggéey aussi Seyda Aïda Moubaye ma defaral naa ko tableau bu rafet. macha moom kontaan na allah trop ak tableau bu Baye Darame bi. bu Baye Darame bu Jeng Saala ak bu Baye Alaaji Cissé. ñoom ñëpp waaw ñoom ñëpp man maa leen defaral tableau yu rafet yoo xam ne sedd neen seen xol bu baax ñoom biñ ko gisee. macha allah ak yow yaa koy def. waaw man maa koy liggéey yooyu yëpp ak sama loxo yooyu yëpp man maa koy liggéey donc xam naa ne pays bi aussi ñoom dinañ soxla yu mel noonu ku si mel ni Cheikh Baye Ngom gis ngeen ni ma participer ci événement am. waaw ci banderole bi ak ci parrain yi ñi mu defal. waaw maa ngi wax aussi pays bi bu ñu soxlaatee yu mel noonu man maa ngi fi pour ñoom. ok maanaam da ngay collaborer ak ñi nga xamante ne dañuy def événement yu mag yi ci pays bi. waaw ay gàmmu ay daayra. waaw ku ko ciy def te soxla tableau wala t-shirt rek mu mën na collaborer ak yow. yow si. waaw kon sa numéro dinañ ko jàllale ci Bargneex bi incha allah. incha allah parce que xam naa ne maanaam daayra yi wala association bi sama liggéey ak ñoom seen liggéey moom moo ànd. dañuy soxlawante maak ñoom. moo tax man ma bëgg di collaborer les tiktokeur de la fayda Mouhamed a ngi noonu waaw. waaw waa tiktokeur de la collaborer ak moom ci seen 48 heures bi. mu liggéeyal leen tableau yi. gàmmu Kaolack aussi ngeen collaborer ak moom ci t-shirtu Baye Niass yi nga xamante ni da koo mën macha allah. bu la liggéeyalee t-shirtu Baye rek nga kontaan. maa ngi ci woo yeneen groupe yi sax waa tiktokeur de la fayda ñoom ñu ngi waxtaan ak man. macha allah ñu ngi waxtaan ak man. am naa ci ñoom yaakaar bu baax a baax. macha allah léegi maa ngi woo yeneen groupe yi nga xam ne ñu ngi ci pays bi tamit. mais ñoom da nga leen di defal ay prix yu abordable. waaw parce que contrat lay doon. voilà parce que loo xam ne tey dama koy liggéeyee ay par exemple su ma lay liggéeyee 2000 su dee waa tiktokeur de la fayda la ma signé ak ñoom contrat. liggéey bi ñoom waa Barhamiennes TV ñooy seen sponsor ci 48 heures bi. te yow associé nga biir Barhamiennes TV. exactement kon da nga leen koy wàññil nga defal leen ay prix yu abordable. waaw xam nga loolu moom. daanaka sax noonu lay demee parce que nit ki moom suñu defee benn bu ñu nekkee ay partenaire rek daanaka liggéey bi day gën a wàññeeku prix bi waaw te maa ngi woowaat yeneen groupe yi ñoom ñu ñëw ñu signé contrat aussi ngir man ma mën leen liggéeyal bu yombee noonu. loolu ñëpp dinañ ñëw. waaw maa ngi woo waaw gis sa liggéey. wallaahi dina ñëw incha allah. waaw yeneen groupe yi nga xam ne. maa ngi liggéey. moom ngay convaincre nit ñi. moom ngay téye nit ñi te li ngay liggéey set na. rafet na. te am na barke. macha allah nekk na ay prix yu abordable. xaw ma ku gisagul sa liggéey de mais ku ko gis dina ñëw. macha allah moom gis naa sa liggéey macha allah waa groupe yi tamit ñi nga xam ne ñoo yore association yeeg daayira yi comme waa Barham Kamal ñoom Fall Barham ñoom DJ Mahira maa leen ci woo ñu collaboré wu. waaw ñoom fiyaadatul ut bu tamit bu Cheikh Abdou Baram Kaffrine. waaw maa leen di woo ñu ñëw collaboré wu. waa Koosi aussi waa Koosi. bëgg naa leen liggéeyal collaborer ak ñoom nga xam ne lépp loo xam ne bu ñu amee événement dinañ ko soxla. ci wàllum t-shirt wala ci wàllum banderole maa ngi leen si woo ñu collaborer ak ñoom. aussi tamit les étudiants des talibé Baye de Cheikh Anta Diop. macha allah. waaw ñoom it nañu ñëw. nañu ñëw. collaborer ak yow ñu liggéey. ndax dinañ la soxla gàmmu Kaolack baa ngi ñëw. macha allah. waaw daanaka sax loolu mooy yitte bi. waaw yitte bi mooy lan boo leen ñëwee signé contrat yi ngeen xam ne ñii kat xam ne kii kat si ñun la bokk moom moo ñuy liggéeyal. bu boobaa prix bu ñu doon def temps dañ koy wàññi ak ñoom defal leen ko temps. maa ngi lay wóol aussi tamit waa fans club Seyda Aïda Moubaye. ndeysaan ñoom tamit wóolu naa leen. di ko jaarale ci Seyda Aïda Moubaye sama yaay. sama xol sama lépp. ndeysaan ñëw leen ngeen collaborer ak Mouhamed yéen waa fans club bi. ngeen collaborer ak moom pour bu ngeen bëggee ay t-shirtu Seyda Aïda Moubaye ak ci événement bu ngeen munti am. yàlla may na ko ci macha allah. waaw. maa ngi ci woo daal pays bi yëpp képp koo xam ne liggéey bi intéressé na la rek yaa ngi bëgg ay t-shirt wala yaa ngi bëgg ay tableau yu mel nii nga xam ne pour décorer parrain yi la képp koo xam ne waaw képp koo xam ne bëgg na ci rek bii yow yaa ko defar waaw bii man maa ko defar bii man maa ko defar gis nga bii bu ndaw la rek damay wane exemple la rek moo tax ma andi ko nii mu nekk bu ndaw waaye ñoom bu ñu bëggee yeneen ñu ngi fi ak yeneen modification mën nga defar yeneen dimension voilà ak yeneen dimension yi aussi bu gën a mag bii dama ko indi juste rek pour que wane ne exemple moo tax ma indi ko mais yeneen façon ñu ngi fi waaw ku si bëgg rek ci yeneen façon
dinañ la ko defaree noonu bu soobee yàlla. waaw kay. di woo waa pays bi aussi di leen wax ne ñoom xam naa ne sama liggéey ak ñoom soxla nañ ma man tamit soxla naa leen. donc maa ngi leen siy woo ñu ñëw ñun ñu liggéey. en tant que mbokkoo ci yàlla. waaw macha allah bu ko defee rek dañu lay daal di bàyyi nga daal di joxe sa mot de la fin. ndax heure bi def nañu. bu ko defee incha allah aussi tamit sa numéro téléphone nga bàyyi ko fi xam naa sax dinañ ko joxe waale ci image bi. pour képp koo xamante ne soxla na la rek mu mën laa woo ci numéro yooyu incha allah. waaw maa ngi nuyu sama mbokku taalibe yëpp. di nuyu sama yaay bu baax a baax. di nuyu famille Seck aussi ñoom Zal ñoom Daaw sama xarit la sama confident la ñoom Alassane Seck famille Seck yëpp maa ngi leen nuyu sama mag yi. ku ci mel ni Soxna Astu ñoom Urey ñoom Xadi jóge na ba Kaolack maa ngi koy nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal. maa ngi bëggee aussi waa Tuuli maa ngi leen di bëggee sama xarit yi nekk foofu ñoom Jibi ñoom Aliou. maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. maa ngi bëggee aussi Astu sama jigéen maa ngi koy bëggee bu baax a baax ak Evo tamit maa ngi koy bëggee bu baax di ñaanal yàlla yaayam mu gudd fan lool. di nuyuwaale sama xarit bu dëkk fee ki soxat lës maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak sama beneen xarit boo xam ne sama ami d'enfance la maa ngi koy nuyu bu baax Ahmed aussi. macha allah maa ngi koy nuyu bu baax. waaw Mouhamed sa ami d'enfance. sa ami d'enfance la maanaam sa xarit la. waaw sama xarit la depuis tout petit lañ commencé ànd. macha allah nañ commencé ànd maa ngi koy nuyu bu baax a baax. moom ak lës macha allah amin du ñàkk ne am na ñu la gunge si fii ba maanaam du ñàkk ne liggéey bi. am na ñu la ciy tette ba nga egg si fii. ñan ngay sant. man maa ngi sant sama seex mu rabbi. macha allah sama seex mu rabbi nga xam ne tey su ma nekkee taalibe Baay yàlla si moom la ko jaarale. ndeysaan. donc man maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla guddal fan yi ba mu gën ñoo mën a tette si Maolana Cheikh Ibrahima Niass mu gën ñoo mën a nàndal moom mu ngi tudd si Abdou Karim Pouy mu ngi dëkk AIBD suñ séeréer xam naa ne incha allah pays bi yëpp war na koo xam. macha allah maa ngi sant aussi Zeyda Mata Bay maa ngi koy ñaanal yàlla ndax aw ma fayam dama koy ñaanal yàlla rek. ndeysaan dama lay ñaanal yàlla rek yàlla fay la yàlla fay la. waaw maa ngi la defar rek dafa mel ni sama bopp laa ndeysaan man tamit maa ngi sant waale ñi nga xam ne ñoom laa bokkal atelier di liggéeyal. maa ngi sant Ousseynou su mel ni Sidi su mel ni Pambay Baye Mbaye tournée bi nga xamante ne tournée bi nga xam ne amaloon nga ko Kaolack. je pense que amaloon nga Kaolack tournée bu rëy. si amoon naa fa benn exposé boo xam ne. waaw benn exposition boo fa defoon. bu ma fa defoon waaw maa ngi daloon ci see Baye Ngom Zakir. waaw këram laa nekkoon. di sant ñaari soxnam yi bu baax. macha allah ñoom ay borom baax lañu maa ngi leen di ñaanal yàlla bu baax. di sant sëriñ bi waaw see Baye Ngom moom aussi maa ngi koy sant bu baax. ak madame Dieng jabari Baye Ousmane Dieng Sala. moom boobu tamit jàpp na ma boobu ba léegi tamit ñu ngi liggéey ma ak moom. donc maa ngi leen di sant bu baax ak ñoom Babacar sama client yëpp ak waa faydu bi yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. macha allah Mouhamed daanaka buñ koy lim sax fii ba suba du jeex. waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla. yal na yàlla gën a yokk client yi. yal na yàlla gën a xatal liggéey bi. ñu dem ba nga xamante ne incha allah ci barke Baay. yow yaay sonn rek daan na sonn naa. waaw yal na yàlla gën a indi client yi. bépp barke Seydina Mouhamed alayhi salaatu wa salaam. ci barke Baay Ñas yaa rabbi. xam naa du ñàkk incha allah rabbi dinañ amaat plateau ak yow. bu boobaa dina gën a yaatu. incha allah dinañ gën a développé bu baax a baax. incha allah ndax li ngay liggéey lu am solo la ci pays bi. dëgg yàlla te comme ni ma koy waxee à chaque fois rek liggéey bu set ngay liggéey. dina gën a yaatu. incha allah bu ko defee ñu ngi leen jox dig daje ba beneen. képp koo xamante ne rek bëgg nga fësal sa liggéey. mën nga contacter waa Barhamiennes TV. ci suñu numéro yooyu nekk ci image bi. bu ko defee incha allah danañ am ak yow plateau boo xamante ni. dinañ la fësalal sa liggéey bu neexee yàlla ci ay prix yu abordable incha allah Mouhamed. ñu daal di tàggantoog yow rek nga daal di joxewaat beneen yoon mot de la fin rek ñu tàggatoo. waaw mot de la fin mooy que maa ngi sant ñëpp. di gërëmaat ñëpp. waaw di gërëm waa Barhamiennes TV tamit. ci liñ ma defal nii. di la gërëm bu baax yow Zeyda. macha allah di gërëm sama yaay di ko ñaanal aussi. ndax lépp moom la. ak sama cheikh mu rabbi. waaw tax day buñu doonee taalibe Baay tey ba mën a yëg si fii tey ba xamante yëpp ñëw yàlla si moom la ko jaarale kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. waaw di jaajëfal ñëpp di nuyu ñëpp daal. waaw kontaan naa bu baax a baax. macha allah maa ngi lay gërëmal DG bu baax a baax DG Barhamiennes TV. parce que moom itamit def na ci ay jéego yu am solo. kon ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon. di wax asalaamualeykum wa rahmatullah macha allah alhamdulilah. abonné leen ci seen chaîne Barhamiennes TV vision de la fayda autrement bu leen fàtte bës cloche bi ngeen mën a jot lépp lu xibaar ci fayda bi merci.